Assalamualaikum warahmatullah. Ma ngi nuyu mbolam yi nga xamne ñu ngi sétal de nga sul site bi nga xamne moy Senegal Live ak intitam ñu am ci émission bi tuddu Roi des Arènes. Kon nak fa da batay ñu continuer waxtaan bi parce que bon bi nga xamne commencé nga beuré arène bi dugg ci arène bi ba yalla def nak nga dem ba doon champion de nga beuré ay champion yu maga mag champion yi nga jotta mag ki gëna mag ci la bu nga dajé ak ñom waaw fofu tamit bëgg nañu wax ci ñan champion nga ci dajal. Waaw suma bima delu swaté xam nga 104 la ñëwon Dakar delu wat all ba bëré wat fofu ci all bi ko ki sagata dëkk yoy rek waaw chaame dëkk yoy yëpp bëré naaw dem sagata nek fa ba 75 76 la ñëwat Dakar bima ñëwaté Dakar nak ba nek kër suma baye Alhaji Makhtar Diouf moma jël dëkk bu andi ma kërëm yor ma kërëm ba gënaaw yalla lu ma am ci mom la ko amé. Légui bima jëwé 76 de la ñëk bëré kuy wax du ndjay du ndjay ben waaw du ndjay ben du ndjay cargo waaw ñu bëré ma daan ko après mo bëré wat ak baygi numéro 2 mo di police waaw baygi numéro 2 waaw ma daan ko fonak la continuer départ bëré jaxaté bëré ke bëjëk wala wala mo ñol ba ñol mu ñol ma daan ko fula continuer nak ba dem ba beure ak 79 la ñëk beure combat bu maga mag muy double S way ah double S beure ngeen beure na 3 fois waaw 3 fois waaw bobu moma daano deuxième fois bi dama ko daan gaay bañ ne moma daan sax fa lu ko graw way parce que dama ko noju mu daanu sama tank puis gos bi le tedd arbitre bi bi na mo wala problème bu reuy amon na ci parce que temps bobu Abdoulaye ki ma sa ki mo do moron président écrit Mermos Maguette Diouf de Maguette Diouf a bi ne contre tribunal waaw mo def président cour d'appel waaw légui gaay yi bañ ko guéné soleil kuy ki combat bi mu menacer wa soleil né bu ngeen guéné mo porte len plainte ci ëlëk sa gaay guéné ko ci journal bi fatay gaay ñi mom ba légui après mo continuer ci 79 80 82 mo commencé beuré ak Ibou Diallo Ambroise Sarr Touba Diar dom ci Yalla sa Manga Doye ñu ngi beuré 84 ci la roi des arènes amone parce que jamoro bu ñu ñaar da jaar fi ma jaar fi ñu dem ba ñi dañ leen tégal def roi des arènes waaw ko ci daan ya wax doon roi des arènes doon roi des arènes ñu bëré première masse bu ñu matinir deuxième masse ba ñu bëré mu daan comme ni mo ko waxe rek par arbitre parce que dañoo bëré ba ci barrière waaw arbitre bi soufflé tap ñu ñu ñaar ma bayyi ma nga faxat waaw ma ngi tok fekké na arbitre bi lak ko serreur ma nga daw dem mu jox ko jël kenn mësu gis lool ma ngi tok fekké na wallahi waaw affaire bu metti won na ma trop vraiment lool moy carrière bi. Mais ci biir carrière bi jaxase won nga ci yeneen discipline yoo xam ne bokku ci woon waaw xam nga dama def box waaw parce que 77 78 dama doon def box dem naa ba boxu championnat du Sénégal dem ak final Ambroise Sarr mii mu gagné ma mu gagné la waaw parce que jamono bu dafa yàggoon ci box bi loolu kii maitrise of box bi daf ci yoon lool ñu box mu gagné ma ma continuer jàng box mais après nag bi 81 bi ñu defee écrit Mermos xam nga 80 lañ ko sos waaw 81 Kamal dugal ma ci judo bi judo Loso Mamardien may def foofu judo di compétir di gagner judo benn yoon lañ ma mos a gagné te booba dama entraîné wul gars yi wax lu ne pour ñaan ma fekk boobu dama doon takk soxna waaw 80 la woon 90 la woon ñu gagné ma mais benn yoon lañ ma jeunesse yëpp ñun ñooy gagné coupe assemblée nationale c'est ça coupe du sapon
le président de la République, yep, gagné donc. Avec nos hommes mardiens, mais je veux dire, ça a l'ambulé, mais si KIC, le fait avant judo, à musculation, qui est complet. Mais bien que je veux dire, c'est de après, de faire le colonel. Je suis là. Je suis un grand homme. Matul un mois quoi. Mais d'ailleurs au Maroc, m'a gagné quoi. Next champion d'Afrique. Ouais. Voilà. Champion d'Afrique. Tu l'étais. Le libre ou le Greco oui. Libre. Oui, c'est ça. Bon, faut t'amener, bon, t'amener. Amener question, moi, je veux que poser. Parce que y a qui bolé dehors, bien que gagné si ou. Si on va sortir Greco dans le libre oui. Parce que Bobo m'a donné d'or. Wow. Il y a un grand bon débat dans le champion d'Afrique, on s'y ouvre. Mais là, bolé dehors, bien que tu si ou on t'amène. Danga man yakarna fofu nga gënal tu mala xol bëre gëre gëre ko romen bi ak li libre ndax amna ñëriñ ci bëre door bi wala amu ci ban avantage da ci am muy ben ñaara bi jiro bi nga don def tamit lan lay jëriñ ci bëre lan la mëna rendre mbeur mu def jiro ak mar mu deful jiro mbeur muy bëre def jiro ak defo jiro waaw ci 92 mosal ma ci morte li ci la nekkon 6e mondial des jeux africains au olympique bi doon dem waaw Barcelone mo Espagne la won la next 6e mondial ci littérature ad de vie wow. Ma nekkon 6e classé 6e li avantage bi greco bi manam li liver moy da nga ci jang ay xam xam yo xamné yi da la gëna yok sa bëré manam tamit da la gëna jox parce que préparation yi beaucoup condition yeen lay tek feulé préparation équipe nationale beaucoup la ngay entraîner sa équipe xam xam mo yoy da fay yok ci sa c'est ça qui quoi c'est ça waaw judo bi momit daf lay motti parce que xam nga judo bo démé ci touba bi judo ka yépp dañuy def lit ak judo parce que ñaar yi dafa dañu and judo bi daf lay jappalé parce que daf lay jox dolé loxo ba paré daf lay jox noy mëna maîtriser discuit nokay mëna déséquilibrer yoy yépp dang koy travailler ci judo bi c'est ça sama jamono xam nga kuma massa japp dan na la bu mu la japp waaw lepp jilé bi momako joxone waaw c'est ça lolou tamit motam param contane nañ ci léral bobu nga léral mais param dañu dik nak légui ci béré dor bi def nga ko gis nga ñun sen sunu génération bi nga xamé ni bi tayji ku béré ñom dubalé ñett yoon béré manga do ñaar yoon béré am trois manga ñett yoon béré am rasar ñett yoon dan ko de xam nga yoyep da na dem ci yalla ci tuba bu jor nga dajé ak mom ñett yoon kon dajé ak champion yeb mo dal 5 fois han dajé ak ñom falay bal dem ci yalla ci te ñom yeb c'est dajé gene kon tayji yow war nga xam lambi jojo ak lambi légui lan mo leen wutalé parce que xalé légui sen lamb ni muy def ma ngi jëk la ci bakku yi ni ngeen dan duggé lamb ak ni duggé lamb légui ni duggé ak lamb lolu bëgg na nga léral mako ñu doora ñew ba paré encore doora ñew nak ci sen jamono ak suñu jamono wa suñu jamono xam nga da nga dan bëgg lamb duggu ci manam dang koy magalé quoi do dem rek ba nek ponkal mako bu jëm ñu la démar ci lamb ji xaaliss baangi ci nga lem ci bobu da ngay nek xalé bëgg bëré top ko ba nek mak dem duggu ci lamb ji waaw lool moy différence bi quoi da ko doon bëgg légui nak da naka xalé yu ci bari xaaliss bi lañ duggal ci lamb ji rek deug la mais déparé wuñ ko quoi deug la lo xam nga day am vorew bu ci nek quoi deug la day am différence parce que légui da presque légui man na bo la bëgge xam moy ay mag bari da ci bari lool sax xeyna du ñepp nak amna ci ño xam amna ñu doom bi
amna ñu bëré bi amna ñu xel mi mais ñu ci bari nak dëng du ay mank bëré lañu dañu nak fi wutu kay xaas rek ñoo jaar ci du xam nga amna xalé yo xamné la nga leen ci écrit nak kay bëre nek lu tuti di bëré ba nek mak xam ñoo ñu waaw mom comme ku melne balle kay comme ku melne modlo bo xolé xam du ay mank bëré deug la du ay mank bëré dañ ko foyé ko foyé ba nek ki voilà lolu tam ma fadam comportement bari yoy ak siñu comportement sincération lan moy différence bi tay wa différence bi xam nga legui presque khalis mom bo différence yep problème khalis la waaw parce que legui xam nga khalis bi dafa bari te ndaw bu te yone millions rek pour contrôler ko day jafé pour mu jëk don am kilifa am lay xamne donc da nga rouss def ko ce kilifa dekk ça ne veut pas dire que ce bail voilà ce qui dit c'est ce entrepreneur nga nek voilà ce gars yi nga nek am yo xamné do bëgg ñu dekk ñu yéw lo bëgg def lén lu ñaaw lu lay xéwé du koy dégg wa yoy yëp xam nga ay yar la yo xamné dafa am solo quoi kon fa la buma la bëggé dégg dal dafa melni kon mbeur yu jëk yi ngor lañ daan jital ak diiné ak yar lañ ko daan jital dooro andi xaaliss légui na dama yakane li mbeuri légui na xaaliss lañ jital dooro andi carrière dooro andi mbeur lolo ci ëpp dé lolo ci ëpp am na ci ñuy def comme dal me bari wul mais lambu yi dal dafa am vrai wo trop parce que bu jëk mom bëgg bëgg rek mo la ci doon duggal xajal na da nga ci yakkar dara pour lo mëna dimbulé say mbokk ak lo mëna téddé quoi waaw mais do ci vécu ce qui carrément bu jëk xam nga boy ki yaangi wut liggéey feulé pour lo mëna sutur lo bu bërétul nga mëna am lo japp mais légui danaka xalé légui danaka kenn top top sax liggéey té nak lo worul comme liggéey wax toujours rek wut leen métier parce que métier moy jëk bëré yagul man nga arrivé man nga baña arrivé waaw bo arrivé xagné wo amul problème mais bo arrivé wul ya problème après c'est ça waaw lolo tax nak ñun xeyen mbeur yu mag yi nga xamné ñun bëgg yi nga xamné ño def carrière lamb kon war nañu yéssu ñu doom nak ak suñu jalbaat yi nga xamné tay ji ak suñu doom yi nga xamné ño ci tollu ba erreur yi nga xamné yi tay ñun defoon nañ ko ñu bañ ko def